إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد بقي جلي ما ngi leen sama bopp ragal yàlla leen ko dénk xutba tey mi ngi jëm ci al ixlaas sellal suñu borom tabaraka wa taala mi ngi wax ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam te bu waxee moom wax na xeetam yépp ne ko inna ansalna ilayka alkitaaba bilxaq wàcce naa ci yow téere bii ci dëgg lu tax ma wàcce ko faabudillah nga jaamu yàlla jaamul yàlla waaye muxlisan lahu diin nga sellalal ko diine ji bu ci dara rax lépp rek la dellu ci suñu borom tabaraka wa taala muy aaya ñaareel ci suratu sumar borom bi dellu waxaat ci suratu sumar ci aaya fukk ak benn ne ko xul inni umirtu an a'buda allah muxlisan lahu diin waxal ne man dañ maa digal ma jaamu yàlla waaye nag ma sellalal ko diine waxaat ci suratu sumar aaya fukk ak ñeent ne ko xul allaha a'bud muxlisan lahu diini waxal ne man de yàlla rekk laay jaamu sellalal ko sama diine waxaat ci suratu sumar ba tey ci aaya ñetteel ne ko ala lillahi diinul xaalis ni ngeen yëg ne kat diine ji kër jeeg yëngu bi lu mu bari yàlla moom la ca sell rek jëmmam rekk tax loola rek lay fay loola rek lay nangu wax ci suratul araf ci aaya ñaar fukk ak juróom-ñeent ne wad'uuhu muxlisiina lahu diin ñaan leen ko jaamu leen ko te sellalal ko diine delloo waxaat ci suratu xaafir aaya fukk ak ñeent fad'u llaha muxlisiina lahu diin jaamu leen yàlla ñaan leen yàlla te sellalal ko diine dellu wax ci suratu xaafir ba tey ne huwal hayyu laa ilaha illa hu fad'uuhu muxlisiina lahu diin yàlla mooy kiy dund te du fi jóg mukk kenn du buur bu yeewa jaamu ku dul moom kon nag ñaan leen ko jaamu leen ko te sellalal ko diine alhamdulillahi rabbil alamin wax ci suratul bayyina aay juróomeel wa ma umiru illa li ya'budu llaha muxlisiina lahu diin digaluñu leen dara lu dul ngeen jaamu yàlla te sellalal ko diine bañ caa rax dara jël nañu Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu mu ne dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne innama al a'maalu binniyaat jëf yi daal lu ñu bari ak lu ñu néew ak lu ñu mën a mel lépp pay ga ca borom bi am mi ngi tegu ci yéene ja ko lal wa innama li kulli imri'in ma nawa nee na kenn ku nekk la nga yéene ci sa jëf loola nga cay am ci pay mu ne koo xam ne gàddaay gi muy gàddaay jóge fi barab dem ci beneen barab wala bàyyi mbir dem ci beneen mbir gàddaay googee yàlla tax mu def ko dana ci am payog suñu borom tabaraka wa taala waaye koo xam ne nag li ko tax a gàddaay moo xam jóge ci barab la moo xam jóge ci mbooloo mu nekkoon la wala lu mu nekkoon fekk ci ñeneen waaye la ko waral mooy adduna jum yaakaar ca foofee muy dem wala jigéen jum fa bëgg a denc looloo ko tax a gàddaay nee na loolee ko tax a gàddaay bu ko ca amee loolu rek la cay am bu ko ci amul nag amul dara waaye yàlla moom du ko ci fay dara mbokki julli aay yi ak xadis bi day tegtale màggaayu sellal ne moom mooy saalu jaamu yàlla saal ba ca biir nga xam ne moo ca am njariñ loolu mooy sellal moom mooy diine ndax diine ji luñ ci mën a def suñu borom lan cay nangu rek mooy la ca sellal nag li muy tekki mooy nit ki jublu ci mboolem ay yëngoom ak i dalam ak i jaamu yàllaam yi feeñ ak yi nëbbu yépp amul dara lu mu ciy wut ci mbirum àdduna amul dara lu mu ciy wut ci taggu nit ñi lu dul ngërëmu suñu borom rek la cay wut suñu borom wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ne ko xul neel inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin neel sama jaamu yàlla yi may def moo xam julli la wala lu ñu rendi la ak sama dund ak sama faatu lépp yàllaa ko moom laa sharika lahu bokk ko kenn wa bi zalika umirtu loolu nag lañ ma digal man wa ana awwalul muslimin man may premier jullit yonente bi sallallahu alayhi wasallam da ko wax ne waxal ne yaay premier jullit te li ñu la digal mooy sa dund beeg sa faatu gi lépp suñu borom tabaraka wa taala nga koy jox kenn ci borom xam-xam yi ne ixlaas daal muy sellal mooy nga bañ a wut ci jëf ji ngay jëf seede bul ci bëgg ko lay témoin damay julli ngir nit ñi gis ni may jullee wala damay jàng wala damay def dara lu baax loo xam ne da nga cee def témoin nit ñi déedéet nee na bu ci def nit ñi seede def ci suñu borom tabaraka wa taala rek seede bu ci yaakaar itam ku la ciy fay lenn moo xam ngërëm la moo xam aw tagg la moo xam ak naw la bu ko ci wut ci nit ñi ci dara nee na loolu daal boo ko defee ci sa jëf kon sell ñu jëlee ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne suñu borom nee na man maa gën a doylu ci ñiy bokk kuñ leen di booleel ñuy bokk nee na koo mu bëgg a booleel dara ne yàgg yàlla yéen a ko bokk nee na ma bàyyee ko kooka mu ne ku jëf-jëf yoo xam ne nee nga man yàlla maa tax waaye am na keneen koo ma ci booleel nee na man jëf ja set naa ca wecc léegi jëf ja kookay nga ma cay booleel rek moo ko moom waaye man loolu duma ca dara ñu jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne koo xam ne yaa ngi sàkku xam-xam boo xam ne ngërëmul yàlla lañ ca waroon a wut mel ne kuy jàng alquran ak kuy jàng diine loolu kenn du ko def ngir di ci wut àdduna poste boo ci am wala salaire boo ci am déedéet loo ci am rek lu la dab la lu la yàlla war sëggal la waaye loola taxu la war a jóg nee na képp koo xam ne xam-xam boo xam ne yàlla rek lañ ci war a wut nga di ko wut ngir am ci àdduna nee na koo koy day xetu àjjana du ko xeeñ mbokki jul gi sellal mbiram lu màgg la bu nekkee ci jëf jëf de lu mu néew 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 pay ga dana bari lool waaye bu génnee ci jëf de lu mu bari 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 ci bëti nit ñi ak pay sax bi ta am moom la borom bi naan wa xadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mantuura nee na damay ñëw ca la ñu jëfoon ci jëf ma def ko pënd bu naaw sellal nag fi mu gën a jafeeti mooy jaamu yàlla goo xam ne darajey nit ki ak wàccuwaayam ak man-manam da ciy feeñaale xam ngeen doomu aadama dafa bëgg ak fés dafa bëgg ak ràññiku moo tax jaamu yàlla gu aju ci alal ci la sellal gën a jafe moo tax suñu borom bi mu ci joxe misaal ci ñiy sellal ak ñi dul sellal ñaar yépp ci joxe alal la ko misaal daf ne yaa ayyuhal lazina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adaa yéen ñi gëm yàlla bu leen yàq seeni sarax bu leen yàq li ngeen di joxe te ne yàlla tax bu leen ko yàqa ci alman mooy ñax ña ngeen koy jox di leen wan ne kat nun noo leen tax a am lii maa leen tax a am lii mën nga ci war a gërëm moo xam loo wax la wala noo doxe la ba nga xam ne danañ ci xamee ne bëgg nga nit ñi xam ne lii yaa ko def wala nga koy lor joo xam ne li nga koy defal moo tax nga di ko def loolu lii wala nga di ko teg lii borom bi ne kooku mooy kan la si yunfiqu maalahu ri'a annaas mooy koo xam ne day dépenser alalam waaye wan ko nit ñi rek a tax nee na kooku dafa mel ne la yàlla digge ëllëg ci ak pay yowmal xiyaam daf ko gëmut wala da ko yaakaarut ndax marchandise biñ ne la boo demee barab sàngam million lay jar nga di ko jaay fanweer wala nga di ko jaay ñaar fukk kon million ba fañ la ko wax da nga koo gëmut waaye li yàlla digge ci ak pay ne ku jëf-jëf ju baax lam la nar a fay ëllëg nee na sax loolu mënuñu koo xam te demuñu fa fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kaanu ya'malun nee na payu ajjana ak payu yowmal xiyaam mëni suñu ko misaal ci àdduna ba nga xam ko da ngay dem ba gis ko rek wa iza ra'ayta samma ra'ayta na'iman wa mulkan kabira wa iza ra'ayta nee na soo demee ba gis la nekk foofee da nga xam ne foofa la xéewal am foofa la nguur dëgg am borom bi joxe misaal ci kooku nga xam ne li muy def di ko joxe ci alal yàlla taxut nit ñi la bëgg ñu gis ko
mu ne fa masaluhu ka masali safwaanin alayhi turaabun fa asaabahu waabilun fa tarakahu salda laa yaqdiruuna ala shay'in mimma kasabu wallahu laa yahdi al-qawma al-kaafiriin. nee na kooku boo ko doon misaal da ngay dem ci aw doj wu ratax nee na nga sotti ca suuf taw bi ñëw nag taw bu bari ànd ak waame taw ca kaw doj wa xam ngeen ne dara ca suuf sax ca sotti woon du fa des ndox ma dañ yóbbu lépp. nee na kii joxe alalam te yàlla taxul noonee doj wa sete wecc ratax bandang lam defoon ci suuf dara nekkatu ca kooku itam nee na lam doon def itam noonu ci ñàkkee ak fay. kooku mooy misaalum kii ngistal kii def ngir nit ñi. mu joxe itam misaalum nag kii def ngir yàlla mu ne wa masalul lazina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa mardatillah mu ne nag misaalum ñi nga xam ne dañuy dépenser seen alal te sàkk ngërëmul yàlla rek te lañ ciy wut soxlu wuñ ci ku ko xam wala ku ko wax wala ku ko nett bi wa tasbiitan min anfusihim gën a dëgëral seen bopp ci seen ngëm yàlla ka masali jannatin bi rabwatin asaabaha waabil. nee na dafa mel ne tool bu nekk ci suuf su joore suuf su nangu mu am fa tool ba nag nee na mu taw ca waame asaabaha waabil fa aatat ukulaha di'fayni lu mu waroon a ñor benn dana ko ñor ñaar lu mu waroon a ñor benn dana ci ñor ñaar ndax suñu boroom dana ko ci fay fii ci àdduna te mooy dana barkeel alalam dana ko musal ci ay yàqu-yàqu boole nag la mu ko ca dencal bu ëllëgee nag moo tax borom bi na tool ba day ñor ñaari yoon fa aatat ukulaha di'fayni fa in lam yusibha waabilun fa tal wallahu bima ta'maluna basir. gis nga kon ñaari misaal yooyu ci suuratul baqara ñaari aaya yi ñoo sësaloo kii misaal na ci kii joxe te nit ñi rek a tax ak ki nga xam ne day joxe te yàlla rek a tax. mbokki julli yi koo xam ne xër nga ci sellal ci say wax ak say jëf yu baax di ko nëpp ñeneen ñi da nga am ci ay ngëneel li gën a mag da nga am ci ay meññet yoo xam ne itam def googu ngay def te yàlla tax dana la ko jural. la ci jiitu mooy suñu borom tabaraka wa taala jaam bi sellal yàlla da koy sàmm ci yi nga xam ne yépp yu ko mënoon a alag la da koy musal ci ay fitna yoo xam ne yu ko mënoon a yàqal la. suñu borom mi ngi wax ci Yuusuf alayhi salaam boobee nga xam ne ndaw sa wéet na ak moom di ko sàkku borom bi ne dama fël lu ñaaw la doxoon jëm ci moom maa ko fël kasaalika li nasrifa anhu suu'a wal fahsa néewu li nasrifahu ani suu kon day mel moo jëmoon ci lu ñaaw waaye li nasrifa anhu suu'a lu ñaaw a ji doxoon jëm ci moom innahu min ibadina al muxlasin dafa bokk ci sama jaam yi nga xam ne suñu borom da leen a baaxe ñu bokk ci ñiy sellal loolu tax yàlla aar ko ci fitna jooju. ñaareel ba sellal ku koy def seytaane du man ci yow dara du am ci yow benn sañ-sañ. iblis moo ko waxal boppam moo giñ ne yàlla fa bi izzatika maa ngi giñ ci sa tedd nga yow yàlla la uxwiyannahum ajmain ñoom ñëpp dinaa leen sànq ñëpp dinaa leen bewloo daal ne illa ibadaka minhumul muxlasin ba mu des sa jaam yi nga xam ne may nga leen nekk ay sellalkat ñooñu de laa mënul ci ñoom dara loolu la iblis wax. ñetteel ba kuy sellal suñu boroom dana sàmm ab xolam du nekk nit kuy wor dana musal ab xolam itam ci kiñaan du ëmbal kenn ak coxal. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñett ngi nii day xolu ku gëm yàlla du ci tilim mooy sellal jëf ngir yàlla looy def rek yàlla rek tax ak di laaye biir ñi nga xam ne ñoo leen jiite ci jullit ñi ak nag takkoog mbooloo mi mbooloom jullit ñi doo def lu la ci génne doo ko wax doo fent dara lu lay tàggalee mbooloo mi da nga war a des ci biir mbooloo mi te mooy nga yem ci li ñëpp bokk. l'islam ku ci wuuteeg nit ñi rek yaa ci andi lu ci bokkul ndax ñun kenn moomu ko ñëpp dinañ ko fekk kon ku dem ba wuutee ci nit ñi mooy yaa ci yokk lu ci bokkul mais soo ko bàyyi woon ni nga ko fekk ñëpp bàyyi noonu ñëpp benn lañu doon. mbirum yàlla kenn ku def li nga daataan juddu fekk na al yawma akmaltu lakum diinakum wàcc ña fekke woon al yawma akmaltu lakum diinakum moo doon saxaaba ya te ñooñu ba ñu jeexee yàgg na kon ñu ci des ñëpp akmaltu lakum diinakum moo leen fi jiitu diina ji mat na loo fekk mu mat ba noppi nag soo ko bàyyi woon noonu keneen ñëw bàyyi ko noonu yéen a nuróole benn lay doon mu mel ki ngeen bokk leen dogal leen mbubb rek moo xam ne tii si dégg lépp ko bokk bu ngeen ko bokkee sol du ngeen wute ci dara waaye nag su fekkee da ngaa dem nag daal di ñambaas wut beneen morso yokk ko ci daal ne lii ma ci yokk sax nag mooy li gën a baax sax mbub mi ci boppam lii ma ci yokk ko gën a baax mooy ñi am lu ñu dolli ci diine ji loolee ñu dolli moom lañ gën a fonk loo ànd ak ñoom ci ñëpp bokk te loolee ñu ca yokk moom àndoo ca duñ la considéré koo xam ne itam la ñëpp bokk muy lislaam ba nekkoo ca waaye lañ ca yokk moom yaa nga ca kookaay seen bopp kookaay seen xarit kooka nag kon
mooy ci génne mbooloom jullit ñi. ñeenteel ba sellal ku ko def suñu borom dalay fulal say yiw yëkkati la ay dara. jëf mën naa néew lool ci niñ koy gisee waaye pay ga màgg lool ndax yéene ja ko lal. yéen nañ ci Sahihul Bukhari mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn du dépenser dara loo xam ne jëmmi yàlla la ca jublu lu dul danañ ko ca fay goo xam ne bu réer ba ci sax nee na nit ki li muy dundale soxnaam ak njabootam même dépense bi muy joxe ci biir këram bu fekkee yàlla rek a tax yàlla moo ko digle mu di ko def loola yàlla dafa ciy fay. Abdullah Mubarak rahimahullah ne bari waa na jëf ju néew ci bëti nit ñi yéene réyal na ko lool bari waa na jëf ju rëy lool ci bëti nit ñi yéene tuutal na ko lool ndax lam ci yéene du jëmmi yàlla. juróomeel ba sellal ku ko def day sàmm xeet wi da leen di jox ndam. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla mi ngi dimbali xeet wi ci ñu néew doole ñu nekk ci seen biir moo tax lislaam kenn wërta xeet kenn ñu néew doole ñu ñàkk ni te gëm yàlla bëgg lu baax waaye mënuñu ko ñooñu lu baree bari ci ndimbal luy am ñooñooy tax yàlla di ko wàcc. mu ne ñoom seenug ñaan ak seenug julli ak seenug sellal ci la yàllay mayee ndam xeet bi ndax ñoom dañu yëg ni ñoom amuñu dara yàlla lañ yaakaar ci lépp waaye ki xaw a mën dara sax léeg-léeg mu xaw a doyloo boppam tuuti jàpp ne lii moom mën na waaye ki nga xam ne moom dafa néew doole lool te bëgg na lu baax lool kooku léppam daf koy delloo ci yàlla moo tax bu nekkee ci biir xeet bi ñëpp dañ ko war a fonk di ko dimbali waruñu koo xeet te xam ne kat bari na ndimbal luy wàcc ak kaaraange buy am goo xam ne ñooñoo tax. juróom-benneel bu bokk na ci meññeef ci sellal borom bi tabaaraka wa taala day jéggal ki ko def ay bakkaaram. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na waa ji doon dox ci kaw yoon romb ak dëkk bu ne ci kaw yoon mu randale dëgg ci la ko suñu borom bi tabaaraka wa taala jéggal. xam nga kooku randale gam ko randale defu ko ngir kenn ku ko ci gis wala dara waaye yàlla rek a tax mu def ko ak am yërmande ci jaami yàlla yi. bokk na ci li gën a màgg ci meññeeti sellal itam suñu borom tabaaraka wa taala day teggil borom ay tartar ak i tiis daf koy musal ci ay jaaxle. xam ngeen ne ñett ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne dañoo doxoon ba guddi ñu dugg ci am xunti far doj wa tëj leen fa mënatuñoo génn ñu ne fii day dara duñu fi génn lu may kenn ku nekk na ñaan yàlla ci jëf ju joo xam ne defoon na ko ngir yàlla yaakaar te suñu borom tabaraka wa taala ñoom ñett moo tax itam kuy ànd ak da ngaa war di ànd ak bu baax. ku jëkk ki ne man day amoon naa sama doomi bàyyi ju ma bëggoon lool bëgg ko lool waaye mënuma caa jot nee na mu dem ba ak ñàkk dal ko moom ndaw sax mu dikk di wut ci man dimbal nee ma ne ko nag bala ma laa dimbali daal li ma bëgg ci yow dama koy am. nee ba mu jaaxalee ba d'accord ca loola ba mu wéeteeg moom mu ne ma ragalal yàlla nee na ma daal di ragal yàlla bàyyi ko fa jox ko sax lu ëpp lam doon la mu ne yàlla su fekkee loolee ma defoon sa jëmm rek tax ma def ko yàlla nu génn fii bi mu ko waxee rek doj bi ne diis sopp tuuti waaye ba tey xajuñu fi. keneen bi ne man day amoon naa ñaari waajur yu màggat yoo xam ne bu ma daan sàmmi bu ma wàccee neew mi may rat bu ma ñëwee bala ma cee naan ma ak sama njaboot damay jox sama yaay ak sama baay ñu naan ba noppi seenu des la nuy naan. benn bis nag ma guddee ñëw fekk leen ñuy nelaw te bëgguma leen a yee ma taxaw gàmbu yi rek tax yi sama doom yi di battar ñu ko samay tànk di jooy nan dañoo xiif ma taxaw rek nee na ba ñu nelaw ba fajar lañ doog a yeewu nee na ma jox leen ñu naan ba noppi ma doog a jox sama njaboot. mu ne yàlla su fekkee loolee ma defoon sa jëmm rek a tax ma def ko kon yàlla ñu génne fii doj yi ne diis tuuti waaye ba tey xajuñu fi. ku ñetteel ki daal ne man de am na benn waay bu ma jëloon di ko liggéeyloo mu liggéeyal ma ba noppi bi ma ko daataan fay mu yàkkamti ba dem ma jël pay ga di ko yokkal man a jëndal ko ci ak jur di ko investiral daal muy yokk di yokk ba doon alal ju baree bari nee na am ay at nag mu doog faa jaar ne ma yow nii de liggéeyoon naa la fayagoo ma woon damaa yàkkamti woon ba dem sama pay ga lay jël nee na ma ànd ak moom ba ci gannaaw kër ga ne xool nga bëy yi ngay gis coggalu bëy coggalu xar coggalu nag coggalu gëléem lépp yaa ko moom sa alal ja laa la investir loolu muy dem ba toll nii waaye nag yéen dañ may ñaawal rek yéen borom alal yi da ngeen di ñaawalaat ne mu ne ko wallaahi yaa ko moom nee na mu daal di koy jiital daal di def mu ne yàlla su fekkee loolee ma defoon sa jëmm rek a tax ma def ko
yàlla ñu génn fii doj bi daal ne diis ñoom ñëpp ñu génn def gis nga kon ñooñu seen jëf yu baax ci lañ def tawassul tudd ñu fa kenn nit naan yàlla ci daraje kenn wala barkeb kenn ndax kooka looyee ngi tudd ci moom moo ko moom li lay fajal sa soxla mooy li nga moom li nga def doomu aadama bi lim def loolu koy jariñ wa an laysa lil insaani illa ma saa mi mel tey nga àdduna ngi ci bitig war a fay nga ne ci poosu diw mi laay fay déedéet sa poos ngay fay poosu diw la ca nekk diwa ko moom ca la bëgg a fay ca la soxlaam moo ca nekk moo tax ku nekk di yaakaar jëfi keneen jéemoo jëf lu baax yaa ngi nax sa bopp borom bi li wax amanu wa amilu salihat boo gëmee yàlla da ngay jëf-jëf lu baax ndax wa an laysa lil insaani illa ma saa ndax foofu ëllëg yowmal xam kenn dafa amul lu doy bay desal di la fayaaleel marché sax bu dee ji fii àdduna sax am na koo xam ne yor na lu bari mën naa jënd marchandise jëndal la jëndaaleel la waaye fee moom kenn ku nekk da nga ne siiwa li nga am nga amut lu ko dolli ba tax na dootal kenn boo gisee borom bi ne nit ki day daw ndeyam ak baayam dañ koy daw mu di leen daw yawma yafirul mar'u min axi wa ummihi wa abi wa saahibatihi wa bani ndax lan li kulli imri'in minhum yawma isin sha'nun yughni te nit ki ñooñu mooy ñi la gën a jege sa mbokk sa ndey sa baay sa soxna say doom ñooñu la gën a jege te nee na ku ne ci seen day daw ndax day ragal ne boo wëtuwul ameel na la àq yoo xam ne boo ko fayoo mbiram du mat moo tax da lay bëgg a nëbb du la bëgg a feeñ kon nag keneen taxul ñuy wax kon nag mbokk yi suñu borom tabaraka wa taala nee na moom borom bi day julli moo ki malaakaam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag nañu julli ñun ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin mbokk yi bu leen fàttee abonné ci seen bii di UTV international te bés cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneeni vidéo jërë ngeen jëf